Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. salaamaaleykum wa rahmatullah. En tout cas ñun waa PDS daal pour nu amee fulla am fayda fàttaliku démb war na bu ñu jàngatee dañuy gis ne ci ñaari cat yëpp mooy début bi ak fin bi yëpp li ñu dal Macky Sall moo ñu ko teg waaw ndax Macky Sall bi Abdoulaye Wade jógee ci nguur gi li nu dal moom moo ñu ko teg moo jël Karim Wade tëj ko toroxal Abdoulaye Wade loolu kanamu ñun ñëpp la naqari loolu moo nekkoon sax sunu combat ñu nekk ci loolu di xeex ba néega ni yéen dirigeant PDS yi ngeen jël PDS dugal ko ci guuta goo xam ne gi kenn xamul naka la ba ngeen faloo nekk ay député assemblée nationale boobu ngeen gëj a liggéeyal PDS ngeen dem tafu ci Macky Sall lu Macky Sall xalaat rek ngeen wéyal lu Macky Sall xalaat ngeen wéyal di am yaakaar ni Macky Sall da leen di jox le pouvoir sur un plateau d'or loolu c'est faux loolu amul loolu moo leen yóbbee li ngeen nekk nii te da ngeen a yab nit ñi aussi parce que ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk bëgg ngaa falu député mais nag ñi war a falu député rek ñooy falu député man de waat naa ko ci yàlla man mii ci sama xalaat yi ma nekk nii bu ma ci jógul boo sàggantulee élection législative ci Sénégal dootuma ko voté tu sais pourquoi mooy man du ma jël sama doole jox ko nit ba pare ëllëg si biir muy utiliser doole boobu ci noo xam ne ni du ma neex muy jëm à l'encontre de mes intérêts nañu bàyyi caaxaan yi lii caare wax moom d'accord naa ci mooy lan mooy bu fekkee ne PDS demul nañ dem ci opposition bi itam am na ci ñoo xam ne ñi dañu yàq naan amuñu ay nit duñu am tous boo fa dugalee sa carte du jëriñ dara man de ku ma déggal ku ne nañ dem ci Diomaye ñu jàppale ko mu jël réew mi waaw bu leen fi indi ay problème ay kii séeréer la kii nangam la nangam affaire yu kenn xamul ay discours yu bon yooyu loolu te ñu ko bàyyi yow nga nekk opposition nga war a jàppale opposition ngay jàppale pouvoir kan mooy Amadou Ba ñu di ko jàppale muy la continuité de Macky Sall ak lépp lu ci mën a xew nañu bàyyi caaxaan yi gis nga nit ku baax lu jeex bu jeexee da ngay xam ne lii jeex na nga jàpp ci yàlla li dal Karim Wade nag bu ñu waxantee dëgg li ko dal ci moom la ak ci ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi waaw ba ngeen di def boo weetee naan weet mandi bi ngeen di def tàgguwu leen kenn da ngeen nekk di def li ngeen di def rek ba lii këpp ci seen kaw ngeen doog a ne bëgg a rey nit ñi fii ay wax nañu def ni nañu dem manifester yow miy wax manifester fan nga nekk may wax nga naan sunu doom yi dee sa doom dafa dee bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekke waay nekk ci panel bi rek du ngeen ngonal du ngeen yëndal minute bu nekk nga dugg wax ay waxi caaxaan yoo xam ni kenn teguwut ci benn logique politique lii jàmm la ku man de ko képp koo xam ni kii déggal nga ma nañu woteel Diomaye jeex na tag Karim bu demul daal ñu woteel Diomaye te itam taw yi bi ngeen bëgg a taw yi mbir yi sénégalais yi dañoo sonn du ñu fi nekk di xaar ma Samba wala ma Demba bokk waaw li waroon tax Karim Wade bokk daal mooy mu xamoon ne day dem élection mu jël matukaayam ba mu mat sëkk kon ne ni tey li ko dal du ko dal waaw fan ngeen nekkoon ak loolu en tant que expert en tant que lii en tant que la mel na amu leen xam-xam ay cuune ngeen